asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci njàng mi weesu gisoon nañu ni yàlla goreele bànni Israël ci seen njaam jaarale ko ci li mu fàddoon taaw yi ci kër waa Misra yépp. waaye mu musal taawi bànni Israël yi ci dee ndax deretu mbote ma ñu taxaloon ci seen buntu kër. ndaxte yàlla moom ci boppam newoon na deret ji nekk ci seen buntu kër xàmmeekaay lay doon ngir yéen. bu ma gisee deret ji dinaa leen teggi te musiba du leen dal. naka noonu ci guddi googu bànni Israël yépp gàddaayoon nañu Misra. ci lu wér guddik teggi googu guddik mbégte mu rëy la woon ci ñoom. xalaat leen ci diirub 400 at ñu nekk ko ay jaam. 400 at yoo xam ne waa Misra doon nañu leen fitnaal di leen sonal lool ci liggéey bu metti ba amatuñu benn bànneex. waaye léegi gore nañu. ci guddi googu di bésu tegg ba yàlla aji sax ji goreeloon na leen. seen buumi njaam dagg na te léegi yàlla digoon na womat leen ci biir màndig ma ba delloo leen Kanaan, réew mi nga xam ne moom la yàlla giñaloon askanu Ibrahima, Isaaxa ak Yankoba bu yàgg. Kanaan mooy réew mi Yankoba ak i doomam dëkkoon laata ñuy toxu ca Misira ngir dëkk ak Yusufa. tey jii nag réew moomu Israël la tudd. léegi nag danu fas yéene déglu nettali bu doy waar te yéeme ci mbirum ni yàlla musalaate bànni Israël ci loxoy Firawna. lu ëpp ci li nu war a jàng tey mu ngi nekk ci tawret ci téereb gàddaay ga ci saar 19. mbind mi nee na noonu nag bànni Israël jóge Ramses ca Misra jëm Sukot. tollu woon nañu ci 600,000 góor limaale wuñu ci jigéen ña ak gune ya. te ñeneen nit ñu bare ànd nañu ak ñoom ak jur gu gàtt ak gu gudd te def coggal yu bare. Musa daldi yóbbaale yaxi Yusufa ndaxte Yusufa giñloo woon na bànni Israël ne leen faaw yàlla nemmeeku leen te bu loolu amee na ngeen jële fii sama yax yóbbaale leen. aji sax ji moom ci boppam moo leen di jiite nekk ci aw niir bu bëccëgee ngir won leen yoon wi, bu guddee mu nekk ci biir jumu safara ngir leeral leen. ñuy dox guddi ak bëccëg. niir wi musula jóge ci bopp mbooloo ma bëccëg ni jumu safara ba it bu guddee. noonu aji sax ji ne Musa neel bànni Israël ñu wëlbatiku dal ca tefesu géej gu xonq ga. noonu Firawna dina xalaat ne bànni Israël gëlëm nañu ca àll ba ba tëju ca màndig ma. dinaa def ba xolu Firawna di bañ mu topp leen. bu ko defee dinaa jollil sama ndam ci kaw Firawna ak ay xarekatam te waa Misra dinañu xam ne maay aji sax ji. noonu nag ñu daldi def li aji sax ji digle. ba ñu yëgalee buuru Misra ne mbooloo ma daw na, Firawna ak i dagam soppi seen xalaat ci mbirum mbooloo ma ñu daldi ne li ñu def mooy lan ba yeewi Israël ci njaam gi. noonu Firawna takk sareti xare ànd ak ay xarekatam. mu jël 600 saret yu gën a dëgër bu ci nekk def ci ay njiiti xare ak sareti Misra yépp. noonu waa Misra ak fas yi ak sareti Firawna yépp ak i gawaram ak i xeetam topp leen dab leen fa ñu dal ca tefesu géej gu xonq ga. bi leen Firawna jub bànni Israël séentu gis ne waa Misra ngi leen di topp. bi ñu ko defee nag bànni Israël daldi ragal di yuuxu di woo aji sax ji. ñu nga naan Musa ndax Misra dafa amul woon ay sëg ba nga indi nu ci màndig mi ngir nu dee. loonu defal ba nga nu génnee Misra ba noppi. xanaa newunu la woon ca Misra bàyyi nu ci njaam gi. jaamu waa Misra moonu gënal dee ci màndig mi. lan la bànni Israël doon wax noonu? lu tax ñuy xultu ndax yàlla mi leen goreel ci seen buumi njaam mënu leen woon musalaat ci xarekati Firawna? aha kay wante bànni Israël xalaatuñu woon ci loolu ndax tiitaange. géej gaa ngi woon ci seen kanam, tund yi féete leen ndeyjoor ak càmmooñ,
te ci seen gannaaw xarekati Firawna yaa ngi doon ñëw ngir jàppaat leen wala rey leen sax. lan lañu waroon a def nag? lan lañu mënoon a def? naka lañu mënoon a mucce? nanu déglu li leen Musa waxoon ak li leen Yàlla defal. Musa ne mbooloo ma, bu leen ragal, dalal leen seen xel te gis mucc gi leen aji sax ji defal tey. waa Misra gii ngeen di gis tey jii dootu leen gisati mukk. aji sax ji moo leen di xeexal, waaye yéen nee leen tekk rekk. noonu aji sax ji ne Musa, lu waral yuuxu yii? neel bànni Israël ñu jubal seen yoon. jëlal sa yat te tiimale ko ci géej gi, xàll ko ba bànni Israël jaar ci suuf su wow. man dinaa def ba xolu waa Misra di bañ ngir ñu dugg topp leen. bu ko defee dinaa jollil sama ndam ci kaw Firawna ak xarekatam ak sareetam ak gawaram. noonu waa Misra dinañu xam ne maay aji sax ji. malaakam Yàlla mi jiitu woon nekk ca kanamu dalu Israël daldi dem féete ko gannaawam, dox diggante dalu waa Misra ak bu Israël. niir wa lëndëm ci gi wet di leeral guddi ga ca wet ga ca des. noonu ñaari dal yi jegeyowuñu benn yoon ci guddi gépp. gannaaw loolu Musa daldi tàllal loxoom tiimale ko ci géej gi. aji sax ji wolloo ngelawu penk lu metti mu dàq géej gi guddi gépp ba suuf su wow koŋ feeñ. ndox ma xaajalikoo. noonu bànni Israël jaar ci diggu géej gi di dox ci suuf su wow. ndox mi séq leen ndeyjoor ak càmmoñ di leen aar. bi ñu ko defee waa Misra dàq leen jaar ci géej gi, fasi Firawna ak saretam ak gawaram yépp. ca fajar aji sax ji tollu ci biir niir wa ak safara sa, xool sareti Misra daldi leen tasaare. mu daldi ngirool saret yi ba dox bi jafe lool. noonu waa Misra ne, nanu daw Israël, ndaxte aji sax ji moo leen di xeexal seen diggante ak waa Misra. gannaaw loolu aji sax ji ne Musa, tàllalal sa loxo tiimale ko ci géej gi. ndox mi dellusi ci waa Misra ak seeni saret ak seeni gawar. Musa daldi tàllal loxoom tiimale ko ci géej gi. laata bët di set, géej ga dellu fa mu nekkoon. waa Misra di ko daw, waaye aji sax ji bëmax leen ci biir. ndox ma dellusi mëdd saret yi ak gawar yi ak xarekati Firawna yi duggoon ci géej gi di topp bànni Israël. kenn rëccu ci. waaye bànni Israël ñoom jàll nañu ci suuf su wow koŋ ci biir géej gi. ndox mi séq leen ci ndeyjoor ak ci seen càmmoñ di leen aar. ca bés booba la aji sax ji xeetali Israël ci loxob waa Misra, te ñu seen néewi waa Misra ca tefes ga. bi ñu gisee nag ni kàttanu loxob aji sax ji jëfe digganteem ak waa Misra, ñu daldi ko ragal te wóolu ko, moom ak Musa jaamam. noonu Musa ak bànni Israël woy woy wii jagleel ko aji sax ji. ñu ngi naan, dinaa woy borom bi, ndaxte moo am ndam lu rëy. sama doole ak sama woy mooy Yàlla aji sax ji, ndax moo ma musal. noonu ñu tàmbalee woy di sant Yàlla te di ko gërëm ndax mucc gu rëy gi mu leen defal. Maryaama doomu ndeyu Aarona ak Musa jël ndënd mi, te jigéen ñépp génn topp ko di tëgg, di woy ak di fecc. Maryaama ngi doon dëbbe naan, woy leen borom bi, moo am ndam lu rëy, fas ak gawar lépp la boole sànni géej. amiin. mbokk yi, loolu mooy nettali bi wér te yéeme ci lu jëm ci ni Yàlla xàllale yoonu géej bànni Israël. léegi nag nan lanu mën a jeexale sunu njàngum tey? xanaa ak benn laaj bu yomb. laaj bi mooy, kana mënoon a musal bànni Israël ci xarekati Firawna? ndax mënoon nañu musal seen bopp? gis nanu ni géej gi nekke woon ci seen kanam, tund ya féete woon leen itam ci ndeyjoor ak càmmoñ, te xarekati Firawna yi nekk ci seen gannaaw. ndax bànni Israël mënoon nañu musal seen bopp? ndax mënoon nañu feral géej gi, wala ñu maasale tund yi, mbaa ñu jànkonte ak xarekati Firawna? mukk. ku leen mënoon a musal nag? kan moo leen xàllal géej gi? lenn tontu rekk moo am, muy Yàlla dong. Yàlla rekk loon mënoon a musal. looloo taxoon Musa ne leen, bu leen ragal, dalal leen seen xel te gis mucc gi leen aji sax ji di defal tey.
te looloo taxoon it gannaaw ba ñu eggee ca geneen wàllu géej ga ñuy woy naan sama doole ak sama woy mooy yàlla aji sax ji ndax moo ma musal. bana Israël ñoom mënuñu woon def dara ngir musal seen bopp ci xarekati Firawna dara lu dul jaar ci yoon wi leen yàlla ubbiloon ci biir géej gi te gannaaw loolu gërëm ko te màggal ko ci li mu leen musal ci dee. mbokki déglukat yi yàlla dafa bëgg ñépp xam ne doomi aadama yépp dañoo mel ne bànni Israël ni ñoom nun tamit amunu jenn yaakaar rëcc musiba mu rëy mi nara wàcc ci sunu kaw ci kanam tuuti su fekkee ne yàlla musalunu ci. xëy na géej gi nekkul ci sunu kanam wante dee ak safara ñu ngi fi. xanaa tund yi itam nekkuñu ci suñuy wet waaye selaayu yàllaa ngi fi ngir daannu. te Firawna ak xarekatam nekkuñu ci sunu gannaaw waaye nootaangeek seytaane ak sunuy bàkkaar dañu nu bëgg sànk ba faaw. kan moo mën a musal doomi aadama ci àtteb yàlla bu jub bi? kan moo mën a musal bàkkaarkat yi ci safara su dul fay si? kan moo mën a musal nit ci dooley seytaane? ku nu mën a musal ci loolu lépp? ku nu mën a yóbbu ci weneen wàllu sunu géeju bàkkaar te tàbbal nu ci béréb bu sell bi tudd àjjana? yàlla dong. yàlla rekk nu mën a musal. nit amul menn pexe ngir musal boppam wala musal ñeneen. moom la mbind mi yëgle naan ci yiwu yàlla ngeen mucce ci kaw ngëm te loolu jógewul ci yéen mayu yàlla la du peyu jëf ngir kenn du ci kañu. yàlla mi bare yarmande ubbil na doomi aadama yoonu mucc ngir musal leen ci dooley seytaane ak bàkkaar ak safara. yàlla dafa bëgg nga rëcc ci àtte ba muy taal bu yanj bi wara lakk ñépp ñi dee ci seeni bàkkaar waaye fokk nga jaar ci yoonu mucc wi la yàlla ubbil. yow miy déglu tey ndax xam nga yoonu mucc wi la yàlla ubbil ngir nga mën a rëcc ci dooley seytaane ak peyu bàkkaar ak mbugalu safara si? ndax yaa ngi ci yoonu njub wi yàlla tëral ngir nga mën a texe ci jataayam bu sell bi ba faaw? yoon woowu yàlla indi ajuwul ci jëf yu rafet yi nit ñi mën a def te ajuwul ci sàmm sarti diine ndaxte yàlla nee na du peyu jëf ngir kenn du ci kañu. lan mooy yoonu mucc wi yàlla tëral nag? mooy yoonu ramukat bu sell bi jóge asamaan ngir dee te dekki ngir yeewi képp ku ko gëm ci nun ñi meloon ni ay jaam ndax dooley bàkkaar ak ragala dee. mbind mu sell mi wax na ci mbirum musalkat bu am doole boobu ne mucc amul ci keneen ndaxte ci ron asamaan amul weneen tur wu ñu maye ci nit ñi wu nu wara mucce. waaw yàlla ubbil na la yoon ci biir géeju bàkkaar ngir nga mën a rëcc ci mbugalu bàkkaar yóbbu la ca weneen wàllu géej gi maanaam ci jataayu yàlla bu sell bi. waaye fokk nga jaar ci yoon woowu la yàlla ubbil nag. déglul li ramukat bi wax ci loolu. mu ne man maay yoon wi dëgg gi ak dund gi kenn du ñëw ci yàlla te jaarul ci man. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni am nga dund gu dul jeex te doo jaar ca àtte ba ndaxte génn nga ci dee tàbbi ci dund. léegi nag mbokki déglukat yi sunu jotu tey jeex na. ci njàng bi di ñëw bu soobee borom bi dinanu gis ni yàlla toppatoo woon bànni Israël ca biir màndig ma. waaye su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey bind leen nu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. kon ba émission bi ñëw yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat ci li mbind mi tekki mu naan ci yiwu yàlla ngeen mucce ci kaw ngëm te loolu jógewul ci yéen mayu yàlla la du payu jëf ngir kenn du ci kañu.